alquran a fi nekk leneen nekku fi. mbokki jullit yi gannaaw ba ñu bàkkee yàlla sant ko julli ci ab yonenteem ñaanal ko ñaanal waa këram ak saxaabaam ñoo ngi dénk sunu bopp di leen dénk ragal yàlla ak topp yàlla ndax sunu ëllëg ak sunu tey ci lay baaxe bàyyi ragal yàlla bàyyi topp yàlla sunu lépp ci lay yàqoo tey ak ëllëg ñu mottali tomb bi ñu commencé woon ko mooy mbokk yàlla da koo fonk ba wàcce ci aw saaru lëmm sootul xujjaat lépp ci mbokk lay wax saar bi yàlla di wax lan mooy defar mbokkoo ci yàlla ba ca njëkk mooy am kilifa saar bi yàlla ko tijjee di wax sahabatul kiram nan la ñu mën a jëflante yonent bi en tant que kilifa gu leen jiite ci mbokkoo ci yàlla bi yonent bi làqoo ba yamal xiyaam fa mu taxawoon doon kilifa fokk am ko fa taxaw doon kilifa wuutu ko jotaay boobee na sahaaba yi daan jëflanteeg moom moo war jullit yi jëflanteeg kookee ak fu mën di nekk nag kooku tamit doxul ba kanam ay texte ci lay dox imaam bi nekk ci kanam julli bu ne allahu akbar ak bu mu def texte moo koy contrôlé moo koy wax ni muy def ak nan lay defee bu juumee ñi ci ginnaaw sàbbaal moo xam ne daa juum lépp l'islam noonu la diine texte la l'islam diine texte bi yàllaa ko wàcce nee na dénk ma ko mbindaafoon du nit du malaaka du yonent maa koy téyel sama bopp man yàlla inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun ba yawmal qiyaam ñi gëmul islam sax nee nañu Voltaire nee na l'islam am na benn téere boo xamante ni bi ni nit mënu caa dindi aw araf mënu ko caa yokk mënu koo soppi ndax l'islam andi ci téere boobu nit mënu andi lu mel noonu Voltaire rek wax du jullit kon diine texte la wa bil munasaba fan yi sax gis nañu sax ku ñàkki teggin ngeen baan waaye noonu rek lañ mën a waxee ak moom réew lool te xamadi lool sax taxaw di wax ni journaliste sax nee na ko yow lu tax bay wax ci diine di wax waxee sam xel lu tax te diine du am xel mënu ko bàyyi ma eggale ci ñàkki tegginam nee na dañoo war ak jumaa yi ñu ciy séddale ay nangam loolu bu mu ko tudd lu tax pour aar nit ñi ci feebar ay waa ji juma ñett yi dafa sàkkre dafa am xadaasa ñett yàlla da ci àdduni sama yëf la alquran téere yàlla la lépp yi alquran ci yàlla la jóge yoon ci yàlla Muhammad sëñ Guèye bi mu nodd rek min ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammad da ci nekk rasulullah ndawal yàlla la ak jàkka muy néegu yàlla jàkka muy néegu yàlla nee sama néeg la man maa jigéen joxe ndigal adina allahu an turfaa yàlla moo joxe ndigal ñu yëkkati ko mu kawe loolu moo tax soror di am koñ bi fi soror bi jum jàkk amee soror bi na tiim kër yëpp an turfaa mu jëm kaw ñu fay tudd néegu yàlla bi ñu fay tudd yàlla di ko fa bàkk góor ñu baax ñu laab nekk fa di jaamu yàlla yàlla nee na yonente bi taxawaay na nga taxaw waaye fi gën a yoo taxaw a xaqu an taquma fii mooy jàkk lu tax fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatahharu góor ñu baax góor ñu laab góor ñu sell ñoo fa nekk te man yàlla ñooñu laa bëgg wallahu yuhibbul mutahhirin ñii borom kanam yu sell yi duñ gis sax ku sida duñ ko gis dégg doon lañ ci am ndax ñoom la yàlla bëgg yonente bi daa yónni abi baltaata ci Égypte azimil Qibt di ko woo ci l'islam mu jàng leetar bi ba noppi yónnee ay addiye bi ñaari jaam yu jigéen lañu ak benn médecin ni médecin bu ngeen demee feebar na ko faj jaami maa koo jox Xaatib ci yoon bi liggéey na ci liggéeyin bu rafet ndax saxaaba noonu daan def ku jokkoo ak ñoom boo réeree da ngay gindeeku boo xamul da ngay xam boo tilimee da ngay set boo dee na ab yëfal bañ laa bàyyi nga tuub Xaatib liggéey ba ñaari jaam yëpp dugg ci lislaam mu ñëw sukk ci kanam yonente bi ni ko dem naa ba ñëw rendre ko compte yonente bi jël benn jaam bi muy Maariya goreel ko daal di koy tag ñu baal ma ci kaddu gi am naa ak moom benn doom muy Ibrahim kon yonente bi am na doom joo xamante ne bi nii ci ñun la bokk ñun africains yi honneur la ci ñun ñëpp fierté la kenn ki ma jox Hassan ibnu Sabit am naa ak moom Abdourahman ibnu Hassan ki ëppoon xam-xam ci saxaaba yi daal ni médecin bi demel ñibbi mu ni ko dox mu ni ko ñun duñu feebar ñun jullit duñu feebar lu tax parce que li ñuy lekk ku koy lekk doo feebar te baloo ñoo lekk dañuy xiif
te baloo ñëw suur bàyyi laa nakul hatta najua wa ida kana la nashba pharmacie bi njëkk a tijji fii Sénégal Saint-Louis la ñeenti at ñaari at mun ñoo jaay lu ma 20 000 francs waa ji tëj dellu France ñu ne ko demal nga andi ñu la ñuy jëfandikoo la ñuy lekk mu yóbbu dugub ak ñebbe ak bisaab ñu xool ko ñu lii ku koy lekk doo feebar ku lekk doo feebar kon ñii ñu jàkkee ji nii ñu laab ñii ñu selli ñii ñu baax ñii feebar boobu ngay wax ne li ci war a aar du leen dal duñ gis sax comme dal la ngay séddal yóbbu ko ca boîte de nuit wala ca làmb ja waaye ñoom ñu baax a ngi nii waaye nag dafa jot lis ku laalaati yàlla ku laalaati yonente bi ku laalaati alxuraan ku laalaati jàkka ñu corrigé la correction bu saf sàpp parce que loolu kenn ko laal de kenn ko laal de ki ñàkk na tegg trop te réew na na tuub nag bu tuubul li ci kanam rawali bët bu tuubul li ci kanam rawali bët yonente bi day borom baanal soadu daf am lu ma waxoon yonente bi ni kii lislaam rey na ko du génn bëccëg guddi gi lay daw ba egg si yonente bi sukk ci kanamam jéggu def benn xasida yonente bi jéggal ko mais yooyu kenn waru koo laal du ko ne ko la kurisé islaamuna la yastaqimu amuduhu bi duwaaye cheikhin fi zawaya masjidi islaamuna nuuru yuniru tariqana islaamuna naarun ala man yaatadi l'islam duñ rek da ngay toog yor sa kurus rek di wér de cala nag waaye du loolu dong de leer la buy leeral yoon wi waaye sawar la wuy lakk képp kuy tooñ ku tooñ sawar dara war a lakk ba ñëpp xam ne lakk nga bala kenn du tooñ yàlla kenn du ko laal alxuraan kenn du ko laal jàkka kenn du ko laal te offensé na jullit yëpp nag ñëpp lu offensé ku ñàkk teggin loolu parenthèse la woon yàlla nee na bokk na ci liy defar mbokk ñu am kilifa même ñett ñuy dem ville sax ñett bala ñooy départ nañ waxtaan si biir tànn kenn jiital ko buñ ko jiitalee nag nañ ko ormaal nañ ko jox cër nañ ko déggal nañ ko topp waaye moom tamit lu mu demee bakkan bu juumee ñu sabbal ko bu ñu yëg sa kàddu ci kawam bokk na ci lay defar mbokk information bi egsee ci yow nga vérifié ko in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu yonent bi daa yónni Waliid ibn Uqba ci Bani Mustalaq mu war a dem jëli asaka ñooñu bëgg yonent bi bëgg lislaam xir ba saa jotee ñoom ñëpp dañuy génne seen asaka dëkk bi aw xur la da ngay yëg ci montagne wàcc toog di xaar bu ñu toogee ba jant ba soo gis ñu kenn ñu delluwaat waaj dëgg bi muy ñëw ba tiim dëkk bi seen mbooloo mi bari lool ak fas yeeg kii ji mu tiit daw ne yonent bi dañu maa bëggoon a rey yonent bi ni bëtët jibi na ko yàlla nee na bu information ñëwatee ci ab jullit jóge ci jullit taraar na nga leerlu kon ñun tamit jullit yi bokk na ci yi dëggal suñu mbokk lu ñu wax ci ab jullit muy safaan bul réagir vérifier ba xam ndax wér na wala wérul bala ngaa def di juum loolu bokk na ci nga xamante ne nii da defar ak mbokk waaw surtout nag jamono ñi nga xam ne réseaux sociaux yeeg loolu la ñu koy wax safaan sax kenn du ko wasaare mais am na ñoo xam seen xel mu gàtt egg na ci wasaare sa safaan waaye fu mu egsee ci yow rek yow naa loolu amul de xanaa ma tekki sama bët leebu fatabayyanu bokk na ca ndax gaawtoo réaction bu gaaw ci seytaane lay jógee kii sahaabi yi du faasiq waaye jëf ji mooy jëfi kàccoor ndax gaawtu gi mu gaawtu ñaaw njortu ci ab julitam loolu la yàlla moo tax yàlla tudde ko faasiq waaye moom ci ñoom ku xam la ku baax la ku sell la ku tedd la te yonent bi faasiq du nekk ci moom mais yàlla tamit moo bëgg a jàngale foofu bi ci des mooy al islah nee na yonent bi yàlla nee na yonent bi ñun ñëpp ñun nit ñi dañoo manqué matuñu ñaari jullit bi ñu amee jafe-jafe seen diggante na ngeen ko defar fa aslihu baynahuma ma ngi dañ naan foo fekk lu yàqu kuy defar dafa nekkul kenn ku nekk del defar nag mu ànd ak courage ñaar ñi buñ jotee defaral ci maanute bu kenn ki dëgëree bopp yéen ñëpp sotti leen kooku ni ko yaa nekkul ci dëgg ba koroog muy dellu si fayin faat bu dellu see nag fa aslihu baynahuma aqsitu da ngeen maanu kon mbokk lu yàlla fonk la waaye yàlla dafa ko organiser fokk ñu am kilifa topp ci ginnaaw kilifa gi fokk ñuy defarante suñu biir fokk ñuy defarante njort lépp lu yàq ñu defar ko liy yàq mbokk saar bi àdduna ci bokk na ci as-suxriyatu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum suxriyatu mooy
di saboo tente jullit bi nga nekk ak moom mu mat sëkk waaye am benn défaut nga xeeb ko ca yàlla nee na bi leen ànd comme ni weñ di ànd ak nit muus weñ bu ñëwee ci nit ki jëmm ji day xool fu laab soxluwu ko fu set soxluwu ko fu sobe nekk lay xool ak fu góom nekk mu tong fa di gas nga nekk nit côté mi yëpp baax ba mu des fenn nga jàpp foofa rek yow sëgg fa te boo xoolaan sa bopp yow sikki bi nga koy sikkee am na bu ko yées bu nekk ci yow baal leen ma ci exemple bi may joxe da ngay nekk nit julleem kenn mënu ko ci julli amul fenn fa mën a jëm jaamu yàlla njabootam mi ngi tax waaye bu rafet lépp nangoo liggéey benn sikk la am mooy day jëfandikoo soccu tubaab jël sa wala teg ci gémmiñam xëcc génn saxaar loolu lay jëfandikoo nga xeeb ko ca lool fekk yow bi ngay def sa gémmiñ moo yées yaa ngi jëw sa gémmiñ jëw a gën a bon foofu junni yoon juróom kon bala nga koo xeeb ca loolu corriger sa jëw gi da ngay dugg ci kër ñu namoo ne fii kenn musu fee taal ab cigarette nga toog ci saal bi ñaari waxtu ñu ci jàmbur boobu moo yées yàlla nee na kon bala ngaa xeeb sa jullit ci sikk xoolal sa bopp am na sikk bu nekk ci yow amul kenn ku mucc ci sikk nga jëm ko corriger ñaanal sa moroom jullit nag boobu dañ ak yow parce que yàlla mi gën a bañ mooy xeebante bu ñu xeebante bokk na ci ni yàq ak mbokk te boo demee ci al jarh wa ta'dil kañ la ñuy jar kañ la ñuy jam nit ki ak kañ la ñuy nangu ak maanu teem bu ñu dee ba gis ni mbaaxam moo ëpp man kaana fadlu akthara min naqsihi wooyu ba fadluhu naqsi koo xamante ne bi ni ku baax 100% amul kenn ku nekk am na loo manqué le kon yow bi la manqué le yittewoo ko waaye ba kenn xeeb kenn bokk na ci li yàq ak mbokk yàlla di ko tere mooy wala talmizu anfusakum al lamzu yàlla daa bëgg bu ñu toogee ñun jullit yi communication bi doon benn ñëpp xamandoo waaye nga def benn signe sa bët wala sa tuñ ngir am koy junju bàkkaar la loolu te tax mu ne bu ngeen di deyante ci biir mbooloo mi na deyante ba doon ragal yàlla ak mbaax ñaar nit ñu toog ñaar ñi ñoom ñëpp ñu dégg wolof ñaar ñi di ay pulaar dafa araam ci ñaar yoon ñu wax pël ci kanamu kooku dafa araam nit ñu toog ñëpp dégg wolof ñaar ñee dégg tubaab dafa araam ñu wax tubaab ci kanam ku déggul tubaab dafa araam ñett ñu toog ñëpp dégg wolof ñaar ñi di oustaz Juma oustaz Daouda dafa araam ñu wax arab ci kanamu ki déggul arab dafa araam ñoom ñaar ñuy déyante beddi ko yàlla da koy bañ ndax loolu mën naa andi nuxu xol kon communication doon benn muy ñu kenn muy def junj nii wala muy kii yàlla da ko araamal wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqaab waa borom nopp yi borom tubéy ji xew sa waaye ñi ma tine borom kii bi yàlla nee na lu bon a ngoogu bi sa lismul fusuq ba'dal iman kenn ku nekk na la sa bàyyi tuddi ud'uuhum li abaihim nañ la ko wooyee ku tudd Moustapha nañ la wooyee Moustapha waaye Moustapha ñaa la tafis ko wala taf Mouhamad dëgg la ma ngi daan wax Moodu mais ñoom lañu daan moytandiku mooy turu Mouhamed daa màgg ci ñoom lool moo tax ñu koy dégg naan Moodu ngir bañ wax Moodu ba noppi ki ngay yar wax ko nanga moom mag loolu waaye ku tudd Mouhamed nga xam ko mëm Zeynab nga xam ko Zeyna yooyu islam daf koy bañ kenn ku nekk na la sa bàyyi tudde nañ la ko waaye muy tur wu rafet ndax daa bokk ci àqi doom ci bàyyi mu wutal ko tur wu rafet waaye bu rafetee ba noppi nag nañ ko sàmm tur wu rafet woowu bokk na ci suu zann ijtanibu kasiir mina zann njort bu ñaaw julit day ñaw njort waaye du ko ñaaw njort mooy lan mooy ubbi ba di xool boo daanu ci piège ndax seytaane damaa piégé yoon wi dama ci def ay ndëgg sërëx da ngay ñaw nag ba doo ca daanu ci ndëgg sërëx yi waaye bul ñaaw njort ci sa julit bi lu mu def sax lu mu def fekkee ne bi ne 99% lu ñaaw la benn moo jot a jàppalu rafet la ba kor nga am preuve bu leer ni lii lu ñaaw la waaye ñaaw njort yaa nee na bàkkaar la inna ba'da zanni ism bàkkaar la bokk na ci ñuy yàq mbokk tajassasu mooy vie privée jàmm nga di ko lëñtu vie privée jàmbur nit kii daal saa yu xëyee damay romb naa xam li muy def lan la lu ci sa yoon kii këram gi day tëju rek danaa xam biir kër gi lu ci nekk kii war na gam bi daf ko dikk suba ngoon war na lu mu ci denc gëstu boobu dafa araam bàkkaar la
kenn ku nekk yamal fa nga war a yem yamal fa nga war a yem léegi parce que xarit day am mais du ñëpp nga xaritool sa xarit nag yéen ñaar nag lépp ngeen di xamante mais ko xam ne bi nii rek sa mbokk la mbokk di simple nii rek yamal fa nga war a yem bul denc bokk na ca jëw wala yaxtab ba'dukum ba'dan jëw nag mooy nga wax nit ki sikk bu nekk ci moom waaye bu taxawee doo ko wax loolu mooy jëw waaye nekk ci làmmañu nit su yónniwul di wax bon na man ngoo xam yàlla mi ngi koy comparé ak lekk nit ay yuhibbu ahadukum ay yakula lahma axiihi maytan nit ku dee baal leen ma ko faatu nga dem dagg ci yaram ba togg di lekk na mu bone noonu la jëw bone bàkkaar gënu ko wëri bokk na ci li yàq mbokk moo xam da nga dem ci mag ñu baax ñi ñu bind ci seen kii bi ni képp ku teew sunu place bi bu fi tudd kenn ku dul yàlla man xadara majlisana laa yazkuru fiihi illa allah yàlla rek waaw moo tax ñu dafa tere woon garam place yi moo nekk leen garam place iyyaakum wal juluusa fi turuqaat gars yi supp garam place yëpp ay majalis boo demee fee fiq la ñuy jàngale fee naxu fii sarfu fii hadis fii arut garab gu nekk boo demee dañ fay jàngale garam place di jaar da nga dégg bokk na ci li yàq mbokk ru'yatul fadli alal xayri gis ngëneel ci keneen koo gis yaakaar ni yaa ko gënoo kenn yow baaxoo waaye ab jullit comme gis day yaakaar ni moom kooku moo ko gën lu tax ndax yow xam nga ci sa bopp ay matadi yoo xamante xamoo ko ci keneen am na benn jumaa fii maa gis gi mu nga Grand Thiès si imaam bu baax ndeysaan dañu ànd benn néew di ko jullee bi ñëwee ba tëral ko ci kanamu néew bi ba tëral néew bi kilifa gi daal di génn daal ni diw mii laa bëgg mu jullee ko mu ñaanal ko imaam daal di ñëw ba taxaw ci kanam daal di xool daal ni bu fekkee ne ñaanal jullee néew moo ñaanal ko njëggal ak yërmande am na ku ma ëpp yaakaar ci man daa am ko mu joxoñ daal ni kii moom ëpp ay at yi mu jaam yàlla ndax moom a mag benn am tariixa bu mu tudd ni tariixa bi ñoo ko bokk ay moom ma ci jiitu ñaar daan te xam naa sa bopp ay matal yoo xam xawma ko ci moom kon aw làmmañam bu gën a gaaw a nangu sama laañ diw kaa julli ñu néew bi gis nañ ko sëñ Saaliw rahmatullahi alayhi sikk amul ci ni góor googu ku am cër ci yàlla la sikk amul ci ndax ay jëfam màggal am màggal goo xam ne daal 92 la bi ñëwee ba toog ci président délégation yi ndeysaan mu daal di ni yéen doomi soxna yi di liggéey ci diine ji ñaan leen ma sama borom jéggal daal di jël kaala gi teg ci kanam gi noonu nit ku baax digg noonu lay mel comme gis yaakaar ne yow kat sa ñaan ci moom moo koy jëriñ waaye fonki boo demee ci dégg ba mbott yi ŋaax yëpp nekkuñ ci ndox mi ñi nekk ci biir ndox mi moom duñ ŋaax waaye ab jullit warul gis ngëneel ci keneen koo gis yaakaar ne yow yaa ko gën feebar la contraire mën naa am ndax yàlla day nëbb ci jaamam wala layli za yaxsha layli am na ñu koy firee nit daal la lëm yàlla mën naa nëbb ci moom lu bëri kon nañ bàyyi xel yàlla wax yàlla maa leen bind ngeen di ay góor di ay jigéen di ay séeréer di ay tukulóor di ay wolof di ay joolaa di ay naar xam nga lu ma jublu li taarafu pour ngeen xamante mottalente ndax kenn ku nekk def naa ci moom lu deful ca keneen bu ngeen àndee rek mott wax nga bi xeer yu dañuy àndandoo ci ak réer ndax dañuy mottalente waaye ki gën ci yéen nag mooy gën a ragal yàlla foofu mooy nattukaay bi kenn ku nekk fexeel ba sa morom ba mu la man ci aw yiw ba mu la man ci julli ba mu la man ci woor ba mu la man ci joxe ba mu la man ci jaamu yàlla ba mu la man ci dimbali jaamu yàlla yi te yàlla tax bokk na ci li yàq mbokk nag chantage moom la mujjee yamunnuuna alayka an aslamu ni yonent bi nga wootee ñëpp dañ laa wedd ñun ñoo la gëm nag xamal ñu ñooy kan ñoo la gëm yàlla neen qul laa tamunnu alayya islaamakum balillaahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iman yàlla leen baaxee de ña gëmul woon na nga sawara kon bu ngeen gëmee sant leen yàlla ab jullit du dimbali sa moroom jiitam ba noppi koy chantage yi woo def sax fàtte ko yi woo def boo yëkkatee xarum tëbës ku mu ngande jox ko imaam Daawuda wala nga jox ko kenn ci imaam ko jox ko bu déwee ne fexeel nga seet bu ko gën a ngeen la jox ko keneen te fàtte ko ndax yaa ngi def aw yiw de waaye yàlla waxul dara est-ce que nangu na ko yàlla nee na ci Alxuraan nit ñu baax dañoo ragal yàlla du ñu bokkaale dañoo gëm li ñu am lépp jox nañ ko yàlla te ba qulubuhum wajila seen xol yaa ngay tiit ndax est-ce que yàlla nangu na kon chantage
di sant di def ngir kii politiciens yi nag ñoom gën a man waaye ñoom dañoo duñu def ngir yàlla. waaye ab jullit yiw woo def fàtte ko seeti beneen sabaan boo def nag day ko fàttali ko di ko jéggulu yàlla na yàlla defal ndimbal ya allahu ya rahmanu ya rahimu ya karimu ya muqimu ya azimu ya qadimu ya alimu ya halimu ya hakim allahumma ashfi sudurana allahumma arham mawtana allahumma zakki nufusana allahumma ighfir zunubana allahumma arham mawtana